أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين منور الأبصار العارفين بنور المعرفة واليقين وجاسب الأسمة أسرار المحققين بجسبات القرب والتمكين فاتح أقفال القلوب الموحدين بفاتحة التوحيد وفاتح المبين الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء معين والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله الذي أدى الأمانة غير أداء وبلغ رسالته أحسن التبليغ وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di la ziyaare te di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaanal tamit suñu xalifa général yëpp di ci jiital suñu xalifa général Qadiriya Seyxuna Seex Alxaya ibnu Seex Taalibiya ibnu Seyxuna Seex Saadul Abi di ko ñaanal gudd fan lool gu àdd ak wér ak mboolem xalifa général yëpp ak mboolem suñu kilifa yëpp macha allah. mbokk yi ñu ñëwaat àndaat ak yéen ci fàttalante ci njàngalem Seyxuna Seex Abdul Qaadir Jeylaan sultaani awliya ànd ko seen bii di Réalité Qadiriya Bagdad TV. tey nag ñu ñëw ci tomb bu am solo mooy di rafet njortu. tomb bu am solo di rafet njortu mooy doomu aadama bi mi rafet njortu ci mbooleem ay activité am yépp, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax dañu koy dénk ñu ne min xusnil islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi. kon bokk na ci li rafetal islaamu doomu aadama bi mooy bàyyi lépp loo xam ne ni leeru ko. kon dangay njort rek ci sa xol, xamoo ba xam loolu ngay njort lu am la wala déet. kon rafetal njortu, bàyyi ñaaw njortu. bàyyi ñaaw njortu tomb boobu di wax leneen loo xam ne tamit leeru la. Seexuna Si Abdul Qaadir Jeylaani daal di ci joxe ay ndénkaan yu am solo. mu wax ne kullu man xasana islaamuhu wa tuxaqiqu aqbala ala ma yaanihi wa arada ma la yaanihi listiqaala bi ma la yaanihi zaalul batalina muhawisina. Seexuna Si Abdul Qaadir Jeylaani mu wax ne mu ne bokk na ci liy rafetal islaam ak doomu aadama bi, islaam ak nit ki, mooy mu may ndukk ci lépp loo xam ne ni leeru ko. lépp lu la leeru bu ci dugg, bu ci wax, ndax leeru la. lépp lu la leeru bu ci ñaaw njort, rafetal njort. nee nag bokk na ci liy rafet ak doomu islaam ak doomu aadama bi mooy mu rafet njort ba noppi nag mu dëggal ci lépp loo xam ne ni leer na ko, mu dëggal ko, mu way jëm ci loola, xam na ne lii lu baax la, bu ko defee suñu borom dina ko ci bindal tuyaaba. leer na ko, xam na ne lii dëgg la, leer na ko, waaye nag wa arada ma la yaanihi. nee na nga damooyu, na nga bàyyi lépp loo xam ne ni leeru la. nit ki mi ngi xëy di sonn ci loo xam ne ni amul dara loo xam ne dina ko ci jural tuyaaba, wala mi werante ci loo xam ne nii la muy werante xamu ca dara, jël temps bépp perte ko ca. te mën naa am loolu mu fay perte ci temps boobu war na ko mën a def ci loo xam ne nii dana ko leer. ama la yaani, loo xam ne ni yaanihi bil ijaasa, dina leer na lii bu ko defee dina ko ci fay aw yiw. lu tee mu jël temps boobu omatu jëm ci loola, waaye defu ko, dafay toog di wax ci loo xam ne nii di ci am fekk borom bi tabaraka wa taala. te li muy werante suba ba ngoon daara nekk ci loo xam ne nii xaqiqatan la. kon doomu aadama bi demee bay wax rek, bay werante rek, na nekk loo xam ne ni lu ko leer la,
mu am ci solution boo xam ne bu ko génnee bu ko trouvé doomu aadama yi dinañ ci mën a jariñoo loolu mooy lu am solo ci doomu aadama mu war a teg tànkam nag foofu Seexna si Abdul Aaziz Jaylaani ne nag bokk na ci ñàkk a xel ak doomu aadama bi mooy di ommatu jëm ci loo xam ne ni amul dara lu ko ci leer amul dara tamit lu ko ciy jariñ te loolu mooy ommetoog way loppañ ñi nga xam ne seen dund gi yëpp daal dañ ko def ci forek def ko ci seen bànneexu bakkan kon loolu ñu moytandu ko nee na li gën ci doomu aadama al mahrum rida mawlaahu man lam yamal bima amara wastaala bima la yaxmaru bihi nee na li gën ci doomu aadama mooy mu wommetu jëm ci li nga xam ne dina ci am gërëmal borom bi waaye nag nee na da ngay gis ko xam ne ni dafay xañu cër bi nga xam ne moom la ko suñu borom defal al mahrum rida mawla ki nga xam ne xañu na cër bi nga xam ne moom la ko suñu borom defal xañ na ko boppam parce que suñu borom da ko defal cër bu yaatu mooy sant na ko dara loo xam ne ni bu ca ëmmitoo jëm ca loolu muy def suñu borom dina ko ca defal ngërëm dina ko ca defal tuyaaba bu ko jëfee suñu borom dina ko ca defal tuyaaba mu war a na jëm ca loola nag waaye du ëmmatucu jëm ca loola du ca wuti mukk moom daal wastaala bi maalaam yuhmari bihi dafay dem ci loo xam ne ni kenn digalu ko mu toppatu jëm ca loola yaa ngi topp ci loo xam ne ni yaa ngi yëngatu ci loo xam ne ni daray borom bi tabaraka wa taala nekku ca te kat lu ca ëpp sax wala ci la nga yëngatu sax ngir bëggaat dab bànneexu doomu aadama bànneexu nit ki te fekk ne loola meram borom bi tabaraka wa taala ma ngi ci waaye na nga jot kooku bànneexam mu gërëm la rek wala mu kontaan ci yow ba tax nga koy def te nga war a na bàyyi loola nag dem ci loo xam ne ni boo ko defee ngërëmal borom bi tabaraka wa taala ma ngi ca lu dul toppoo loolu kon dafay bëgg moom chaque jour doomu aadama bi sonn di yëngatu ne yëngu ci loo xam ne dina ko jëriñ àddina jëriñ ko àllaaxira jëriñ àddina loo xam ne dana la jëriñ ci sa dund mu nekk lu deew lu la dagan mu nekk loo xam ne ni ku la fa fekk ngërëmal doomu aadama taxul nga koy def ci meram borom bi tabaraka wa taala wala bu dee ngërëmal doomu aadama dafa nekk loo xam ne ni lu suñu borom gërëm la kon mi ngi ñuy omet chaque jour li ñu teg ci yoonu siraatal mustaqim moom Seexuna Seex Abdul Xaadir Jilaani nee na asa wa xirmaana bi aynayhi wal mawtu bi aynihi nee na mu kii mooy ki nga xam ne dafa dafa xañ boppam ngërëmal borom bi tabaraka wa taala te dee nag mi ngi koy wërsi ndax yaa ngi xañ sa bopp tuyaaba boo xam ne boo ko defan rek ci fay la ko mën nga dimbali nit dimbali ko mën nga jàppale nit jàppale ko mën nga ko sa kàttan mën nga ko ci sa doole mën nga ko ci sa kàddu def ko waaye defoo ko xañ nga sa bopp ci fay goo xam ne ni war nga ko na am de waaye nag danga ko xañ sa bopp te tamit loolu nga xañ sa bopp mënoo ko dabuwaat ndax parce que dee mi ngi ci sa ginnaaw mi ngi ci sa kanam jàkkaarloog yow ngay xañ sa bopp loo xam ne ni boo deeyee loolu ngay jariñoo ci sa biir bàmmeel kon lim ñu digal chaque jour moo ñu ometu jëm ci lu neex borom bi tabaraka wa taala moo ñu yëngatu jëm ci lu neex borom bi tabaraka wa taala lépp loo xam ne nii dañ koy def wala ñu koy wax na nekk lu neex borom bi tabaraka wa taala bu fekkee lu neex doomu aadama na nekk loo xam ne nii borom bi tabaraka wa taala da ko gërëm gis nga sang bu tedd boobu kon mi ngi ñuy waytandu ko rafet njort mi ngi ñuy waytandu ko ñaaw njort moytandu ko ñaaw njort waaye nag di ñu dénk ñu rafet njort ndax rafet njort dafa bokk ci li nga xam ne dafay rafetal dund ak doomu aadama bi dafay tax doomu aadama bi dal dafay tax doomu aadama bi du am ak kenn problème ndax bu rafetee njort ci ñëpp rek dana mën a nekk ak ku ne waaye bu ñaawee njort rek dana jafe ci moom mu dund ak ñëpp ndax parce que dafa ñaaw njort googu moo ko yóbbee mi xalaat wala mi pexe wala mi wax loo xam ne ni maanaam loolu sax amul la muy wax wala la muy foog kon nañ leen rafet njort ci suñuy activité ci suñuy wax ci suñuy jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu